mu ne yaa ngi koy fen wal irhaabi ngir wore ko li kaafirin ñeel yéefar ya yox daw dàq leen ca war leen ca bañu daw bil kisaabi ca fen wa wal irhaabi xuppe nga ko li kaafirin ñeel yéefar ya yox daw ba war leen ca bil kisaabi ca fen ya ñu daw dello waaye lislaam a koy jariñoo mu ne fen wa baax na ndeysaan mu ne waajibuhoo am na wow nag ci xeeti fen daa war mu ne wan la mu ne li fakki maalil muslimi fen wa nga fen fexe ba borom doole ju naroon a jël alali jullit ya nga wax muta nga fen ba mu jox la ko nga récupérer alali jullit ya kenn ku ne nga joxaat ko wàllam fen waawa dagan na mu ne fen waawa waajibun aji war la wa maalim nafsi ak fen wa nit ka fen ba récupérer alali boppam borom doole nar a jël alalam mu fen ko ba mu joxaat ko alalam woowa waajibun aji war la aqi xan ca dëgg-dëgg fi dammi ak fen wa jullit ba fen waaw ñu ko wax rek li ñu bind rek la ñuy wax ngir dereti jullit yu tuuruwuñu lañ ko bindee de fen ba dereti jullit yi naroon na dee ñu nar leen a rey nga fen ba loola amut fen woowa waajibun aji war la ndeysaan mu baaxuhoo wu dagan wa nag yaa saa yi sëñ Tuubaa nee na yaa yow sama àndaale li islaahi baynal wara mu ne fen wu dagan wa nag sax par daa baax nag mu ne moom mooy nga fexe ba rafetal diggante ñaari jullit yu yàqoon diggante sëy bu naroon a tas nga wax fen ba sëy ba defarwaat ba ñu juboowaat mu ne daa dagan ñaari jullit yu noonoo nga dem fen ba ñu juboowaat ay Modou Fall waaw yow dama laa gëj a gis waaw noo def ak sa xarit ba mu ne la kooku banaa ko bana ma nga ne ko bërki démb di laa ko gis muy wax ci yow bay jooy di la sant di la gërëm bay jooy mu ne nga ne ko waaw mu ne kon de man nag dinaa dem ca moom ndax xamoon ni nii la ma jàppe daal di dem ñu juboo ba maronte ba nekk benn mu ne fen yooya baax na diggante ñaari jullit ndeysaan fexe nga ba diggante ñaari jullit rafet te nar koon a ñaaw booba daa dagan mu ne ma déet mukk fii ca fen waawa min junaa i bàkkaar di ca génne Sëriñ Tuubaa nee na makruuhu wuñu sib wa nag li sawjatin fen waw yaa ngi koy fen sa soxna tat bii baa ngir sopp ko rek waaw boo digge fa loo mënut waaye leen yooyu baaxut waaw li nafsiya ngir rek sab xol sedd ca moom it ab xolam sedd ca yow rek te du dëgg wal ibni mbaa nga fen ko sa doom mu ne bu yooyu nag dañ koo sib xaraamul noonu nag waaye sibis na ko bés ko ma nee moytu moo gën tax bii baa ngir rek wanek cofeel yooyu baaxut waaye ko mën a bàyyi nag moo gën tuddut araam nag mu ne araamu hoo fen wu araam wa nag huwa moom ëllësi mooy fen wa nga xam ne li xayri ma manfaatin nekku ca de njariñ loo xam ne njariñal lislaam la manfaatin sarxiyatin njariñal lislaam ak njariñal sariha néewut ca fen waawa mu ne waaw nag araam na xat ulima ca lañu xam ndeysaan kon fen wa nga xam ne dafa araam mooy fen woowu nga xam ne njariñal sariha nekku ca wañu sip wa nag mooy tax bii baa diggante ñaari way dencante ya la ñuy wax ngir seen diggante gën a neex te amut dañ koo sip waaye ëramut ñàkk koo defa gën waaw mu ne waxaala wax nañu xaw mun aw nit kuluhoo lépp fen xabiixu lu bon la waxuwa wax jooju nag fi mashabina nekk na ci suñu mashab bii assahihu tey aji wér mashabu imam Malik moom loolu la wax mu
mu ne amaana miimatu li nga xam ne nag mooy rambaaj la daa man ca ka nga xam ne bahasa gëstu na xam-xam fa naqaluka mooy toxal nga ko alxadisa ay wax am man te nga xam ne haddasa ñoo ko wax nga toxal wax ji yóbbu ko feneen waaye bi jiyaatil ifsaadi la nga ca jublu ci sab xol ak yàq la di diw de nee nangam diw de nee nangam maa ko dégg de nangam ak nangam ak diw te fekk yow da nga bëgg ña ko dégg mer ba mere ña ko doon wax loolu fen la doon leen te ne wax ji dëgg la sax te ñii nga koy nettali buñ ko déggee mer fen lu tudd mu ne wax ya fen yooyu nag aqabahu moo gën a bon min xiibatin ci jëw mu ne jëw sax a ko tane te jëw dañ koo niroo lekk tiim nit di lekk lu ko gën a bon kon loola bon kama su yooxu saraxoo nii la ko waram xam-xam yi wérale mu ne li kaw naa ngir nekk gi mu nekk tu sabibul hadawa di sabab ak nooneel gog tojantey bopp mën na ca bàyyi ko wal buxda ak bañante bay na naasi ca diggante nit ña wa saqaawa ak texe ya di ndax buñ ca reyantee kur julit bu reye morom ja da koy jural ak dem sawara Sëriñ Tuubaa nee na wax ya loolu la daal asiyaaxi fa sëriñ sa moom fen su mun tooke la tax tulu guy rey tiri yàquxaa la koy lugg nag al ihraadu muy dëddu ko wan ka ginnaaw bañati koo def rek anha moom fen faxiloo Sëriñ Tuubaa nee na yéen ñiy sàmmonteeg diine na ngeen xello yaa ngi ci al jawharu nafis ci téere bi ma yor page 8 Sëriñ Tuubaa nee na ba tey araam na ci mukallaf wal xuj bu aaw mooy naw sa bopp ac sa bopp teg sa bopp ca kaw detteel nit ñi ca suuf nee na araam na wal xiibatu ak jëw araam na wal buxdu ak walli bañe dégg ñu naan diw rek nga daal di koy bañ te yow sax gisagoo ko loolu la ñu koy nettalil jëfantewu koog yow waaye da ngaa dégg ay noonam di ko jëw ca lu bon nga daal di jël kooka teg ko place bu bon ba bañ ko te gisagoo ko wóoru la da nga caa wàlli rek te boobu baaxut xaaral ba mu leer ci yow al asad añaan araam na ay dan ba tey wasum atun ak ndéggtal jaamu yàlla goo def sa diggante ak sa borom ca guddi yow dong yaa ko yëg nga xëy wax ko ni bii damaa fa naa ne naafi la loo ciy wax yàgg sa yàlla la ko jigi di ko wax nit ñi nag dina baax ndax esroy ca de waaye nee na moom nga jëf ko sa digganteeg yàlla daal moo gën boo ko bëggee wax nit ñi nga digle ko rek waaye bul ne yaa ko def digle ko nag sëñ maa bay dan ko daan gis muy fanaan di tudd yàlla bët set waaye daaw ko wax kenn ku ko yëg nun ñii ko gis noo la ko wax waaye moom daaw ko wax waaw